ci géew gi lañ ma woo hip hop maa ngi moom forever right laa lay tegal du ma la fen non non never maa ngi lay jël ñëw taxaw wax ci baatu ñenn ñi ba ñu ma fu ma xeex ba ñu ma cee am sax ay ennemi rab di teewal dëgg mën fi jëlee rabu ñenn ñi das Mike jia booy ma buux fen teg dëgg yow am from Diourbel asalaamaaleykum gars yi doomu Saloum TV maa ngi di ziare yëpp. Das Mike parce que vie artistique musicale bi engagement la ci aussi tamit Baye Niass parce que tamit mooy loolu doomu maanaam turu Mara la tur bu sell la en plus tamit waaw. waaw nitu démb nitu tey les deux à la fois parce que tamit nitu tey am na benn changement bu am si ñun nitu démb tamit suñ koy fàttali day suñ koy fàttali tey tax ñu gën a am jom quoi. waaw les deux à la fois sport musique parce que passion la suñu bëgg-bëgg la en plus tamit sport tamit moom parce que wér-gu-yaram ak tout ça la mu ngi quoi. déception waaw mus naa ko am mais après dama ko jël def ko mu nekk benn genre motivation quoi ci man. sport waaw maa ngi def football par damay def athlète damay def taekwondo quoi. waaw mus naa dund lu métti ci sama laay lu bëree bëri mais après nag lu métti loolu mooy loolu quoi dañ ko jël teg ko suñu kanam mu nekk benn source de motivation. bien sûr même de prix sax xëy dem école sans ndékki sax doo ndékki mooy loolu ni ngay xëyee noonu ngay wàccaatee añ ba añ quoi nga doog a waaw sama carrière musicale li ma si gën a neex mooy comme sama jour cons bi xam nga voilà waa village waa Diourbel maire bi famille bi ñëpp ñu ngi si jàppee woon ak yooyu affaire bi ma marqué la xaritu góor ak jigéen am na ça existe bel et bien xaritu góor ak jigéen am na mën naa jël exemple ci man rek parce que tey sama machine bi may jàngee ordinateur jigéen moom ma ko jëndal sama xarit la nekk leneen borom jëkkër la tamit moo tax ma ne la xarit góor ak jigéen am na. temps booy waaw temps booy moom li ma ci gën a marqué bëri na moom ay sàcc ki mooy yooyu nekk ci koñ bi di plané ki yooyu noonu. Gaston sama rappeur préféré moom Gaston la quoi. waaw Gaston mooy loolu dafa mën rap xam nga di wax dëgg en plus tamit dafa engagé quoi. rap non rap mooy musique bi nga xamante ni mooy musique bi wax dëgg parce que mbalax benn instant yi mooy loolu quoi. matière anglais. anglais mooy sama matière. waaw benn phrase en anglais yeneen rappeur laay waxal Das Mike is bigger than you waaw. waaw actualité mën nañ ne mooy loolu quoi actualité projet la benn la parce que actuellement nii ñu ngi si yu bëree bëri actualité bi moom actuellement li gën a bees si Baye Niass mooy bac bi xam nga te di ñaan aussi ngeen ñaanal ñu ko du jig ñu quoi si jàmm. waaw projet yi tamit si kanam ay vidéo mixtape ay concert quoi lépp ñu ngi si kanam incha allah. bagu ren bi li ma si gën a marqué mooy sama copain yi ma doon defandoo groupe travail gàlle parce que ñëpp am nañ mais seulement kenn kese moo ci amul donc loolu moom ma si gën a marqué te maa ngi koy ñaanal année prochaine bu ñëwee yal na ko am d'office am ci ak mention très bien sax avec étonnement du jury yal na ko yàlla defal loolu. waaw maa baga. ok merci beaucoup. célibataire.
Maguel kay sama gel waaw sama gel bis na ma jeeloo de non man moom musuma trahir jigéen waaw jigéen mus na ma trahir nag nga jox sama gel kado kay sama yaay boy waaw actuellement nii parce que depuis ma am bac ba léegi dew ma fa maa ngi koy naan yaay boy maa ngi lay ñaanal gudd fan wér gu yaram xam nga yàlla bàyyi la fi ba si kanam ak kanam ba nga fekkee sa réussite doom waaw mook paa bi yëpp maa ngi leen koy ñaanal sama maam waa Gaale waaw man moom plat bu am diwtiir rek sama plat préféré la diwtiir rek na am diwtiir rek waaw rabu démb ak rabu tey waaw les deux à la fois rabu démb parce que démb la musique gën a taxaw ci yoonu dëgg quoi surtout rab bi parce que démb la rab bi gën a nekk rabu engagement bi li ñuy wax véritable engagement li ñuy wax tamit en plus xeex quoi démb la woon quoi mais tey gars yi dañ ci dem ak lan xaalis dañ ci dem ak lan parce que ambiance bi ci nekk actuellement nii ak lan da ngay def des fois xam nga maanaam mën nañu ne musique gu tey moo gën a neex musique gu démb quoi ak actuellement bit yi xew léegi nekk loolu fi démb xam nga noonu la demee quoi. ah non loolu bu ñoom la rek parce que comme ni ma ko waxee rek ni ma koy yàgg di waxee rab bokk kii saaga bokkul ci rab ah en fait saaga bokkul ci rab xam nga ñii tuux tamit jàpp na ñoom buñ ko jëlul affaire yi du dem naa loolu tamit ñoom seen philosophie la rek mais doomu aadama bi moom boo demee ba nekk ci moment boo xamante ni boo dorogewul doo dem war nga xoolaat sa bopp quoi parce que doomu aadama bi mën na dem sans drogue te yi ngay wax noonu yëpp si kii la quoi ci loolu la bokk quoi il faut nga jéem a jël nga tuux wala nga naan wala genre boobu pour doog mën a nekk à l'aise si kaw scène wala pour doog mën a wax li nga bëgg a wax boo demee rappeur bu musicien bu mën ci nekk boo demee ba tollu foofu rek war nga xoolaat sa bopp quoi. waaw mot de la fin maa ngi leen di ziare ñëpp di big up ñëpp fan ci club Dash Mike ñëpp surtout waa ci biir maa ngi leen di big up di leen shout out di leen ziare